Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. man nag li ma waxoon démb laay waxaat tey am naa nag lu ma attaqué lu bëri ci samay mbokk géwél parce que man du ma géwél sama jëkkër mooy géwél mais kon géwél laa rek. géwél la samay doom géwél la. kon mënumaa am géwél te mënu ma leen a wax lu ñaaw waaye nag li ma waxoon démb laay waxaat tey mënumaa woote kaay ma jaay la yow su ma amee dënn dama lay may baas su ma amee ngénte may la. su ma amee mariage may la kon sax bu ma amee koo xam ne bu fi takk ma woo la may la nga la su ma wootee kaay ma jaay la nga ñëw jënd donc foofu rek laay ñëwaat si géwél yi parce que nag affaire bi ñu ngi commencé déborder te amul lu ci war a déborder ñun ñoo bokk man am naa géwél yu dugg am naa sama xarit boo xam ne Fanta Mbaye nii ak ñoom Frimbu keroog ca foire dañoo ñëw ci sama ginnaaw lañ toog ànd ak man ci bis ba mu jeex te laaj ñu 1 franc. waaye xam ngeen li ma fànta wa yëpp fay moo ko dërëm géwél bu baax moom lay def. mais yu si nekk nii sama géwél piir bu mag kenn du ko génne ci géwél bi. moo di géwél ah man ay géwél rek laay àndal mais nag su fekkee dafa am ñoo xam ne géwélu sew sewaan yi ñoo yàq yëf yi géwél yi doo ko jóg da ngeen ko waxtaane te dee ñooñu ñoo yàq yëf yi ah nit ñi def waa nan la fay ñëwee taxaw ba mu koo ko yàq tey nga ñëw di jënd si la mu war a jëndee jox la ko toog. bon sa biir laa leen gën a wax ji mënut a gudd te mënut a ñaaw ndax maa ngi ci biir géwél loolu léegi da ngay bàyyi man mii maa wax man géwél bi man maa koy wax. kon nga sauvé ma nag. léegi dañuy waxtaan. tey Armand dafa daal dina wax géwél da nga naan wayaankat yi. voilà jëm si. dañu say géwél yi wayaanul. Youssou li mu wax dëgg la. di wayaat. surtout li sa sab loolu. dëgg la. dañuy tëb léegi li ci kaw mooy ñu si bëri am na ay autorités yu bëri yoo xam ne ñemetu ñu dem foire bëgguñu dem parce que jub boo jàngi dañoo defee affaire ñaaw na de. waaw dëgg la sax ay nit yoo xam ne bëgg ñëw jënd mais bu ñu xalaatee lañ fa nar a fekk dañuy préféré ba ñu ñëw te foire bi bu ñu def remise sur foire nit ñi ñëw waaye Dabaye la soxal seen Abidjan moom kenn du la ko fekk Abidjan moom fi ñu ma fekk sax ñu war a jox bañuma sax ñu ñëw bañuma ñu fekk ma waaye nañ ko yemale ba mu rafet parce que ñun ak ñoom kenn mënu leen bàyyi sa morom géwél yi ñoom suñu ñëwul suñu événement bu neex ñoo koy neexal boobu maa ni ndax sama événement dama leen di jël fay leen amul kenn ku ci déborder parce que waaw ñu def animation dama leen di fay man heure bu ma defee événement damay woo boobu man fay ko ñëw neexal Fanta Mbaye nii waxuma la animé rek mais day toog sama ginnaaw bu débordé du ñaan kenn ndey fari mu même chose su ma leen woowee déedéet kaay damaa xew ñaanuñu kenn ay géwél yu ñu respecté rek te maam ñoo may am motee bi histoire ci sama ginnaaw dañuy toog ñay wër di ñaan nag du géwél yi kase géer ñee ak a ñaan géwél yi maa ko wax am na ci géer yu ne léegi yoo xam ne dangay gis koo xamante ne ñaar service lay ñaan kat dangay baax na dana bokkal ma dara dañu waxante dëgg ñoom géer ñi ci boppam dañuy ñaan waa sama laam nag géwél yi nga xamante ne ñoo war a ñaan mais ñoom it nañu ñaan fa ñu waree ñaanee géwél bu baax laa wax bu géeram xewlee day ñëw dooleel ko sama waa ji moom lay def ndey fëri mu noonu lay def te ñu ñëw jënd te nga jaay ku ne xam ne dafa ko woyal ci xolam mais moom am na xel bu woyalee sax balaa moo dem la mu woyal dina ko fa jënd mais da ngay gis koo xamante ne day topp nit ba ci tool loolu rafetul tamit mais man nag dama leen di wax rek ni man mënumaa nekk sans géwél lu ma def dinaa leen ci boole boobu maa ni lu ma defit dinaa leen ci boole am sax sax parce que ñooy neexal ne fii ba ma nee bëri première des choses moo taam géwél njëkk a wayu te bu ko neexoon ne dama ko def ndax dépassé naa lii waaye dafa wàcce bopp ne wayal li ma mu neex ñu fay ko cachet mu dem Boubacar boobu pareil ak Assane boobu kon événement yi fii mënoo leen a dem mu neex sans boobu maan sans géwél lii maa ko ci doon
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.